traverse l'ensemble du peuple sénégalais n'épargne pas la population du Fouta, meurtrie par les mêmes difficultés et les mêmes souffrances que partout ailleurs. bi ñu duggee Kanel loolu la ñu jeunesse bi wax liggéey amul pour ndaw ñi infrastructure de base santé éducation c'est par terre. Au Sénégal chanson bi benn la mooy na dem na dem na dem na dem. Ourossogui wax dégg li ko waa Kanel wax dina commencer nag sérieusement di takk ay bagaasam donc ñoo ngi leen di remercier di leen féliciter di leen jox rendez-vous au soir du 24 février pour fêter une victoire éclatante dans le Fouta comme partout ailleurs au Sénégal. lamb ji nag du mën sa morom rek daa di dund su lamb ji la 24 la dans quelques jours est-ce que Macky da leen di palkaase maa mu jëloon di jël Ñëw na